dëkk bii di Touba dañuy am jafe-jafe ci lu jëm ci intervention sapeur pompier. salaam sama gars yi jaar naa leen maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci compte bi te partagé ko ngeen may ñu doole. balaa loolu képp koo xam ne da nga bëgg lu jëm ci impression jokkool ak Suru Production moom moo ci gaaw. Touba di wéy di dund ay jafe-jafe ci li nga xam ne moo jëm ci sapeur pompier ak li nga xam ne moo ci aju ndax saa soo xam ne jiyee am na fi nga xam ne mooy dëkk bu sell bii di Touba moo xam lakk la moo xam accident la moo xam benn intervention boo xam ne sapeur pompier moo ko war a def dañuy am jafe-jafe ngir am accès wala ngir mën a gaaw a agsi. loolu nag jàpp nañ ne lenn dong ko waral mooy dëkk bu toll ne Touba benn camp sapeur pompier moom rek moo fi nekk di couvrir Touba ak di ko wër ndax jotul dëkk bu mel ne Touba ci ñeenti xibla yépp côté bu nekk am benn camp sapeur pompier boo xam ne moom mooy couvrir loolu noonu ak li ko wër. kon dañuy ñaan autorités yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi ñu bàyyi xel ci loolu ndax population bi ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne bu jiyee accès ci ñoom duñ xam naka lañ koy régler ndax yéexaay bi nga xam ne sapeur pompier dafa yéexa agsi. dafa jot Touba am lu ëpp benn camp sapeur pompier jiyee am ñuy toog di xaar pendant 10 minutes 15 minutes 20 minutes di xaar sapeur pompier. loolu war naa nekk loo xam ne leçon lay doon ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi pour que ñu gën a mën a gaaw saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi. ñu ciy profité di sensibiliser wala ñi nga xam ne ñooy borom oto yi saa su ngeen toogee dégg ambulance di klaxonné ci seen ginnaaw ni ngeen seere may ko xam ne ambulance moom lenn rek moo ko tax a jóg mooy yittey askan wi. kon ni ngeen ci bàyyi xel maa ngi leen ñaan ngeen abonné ci compte bi te partagé vidéo bi. bu ngeen gisee benn jafe-jafe boo xam ne war nañ koo dénoncer ci biir Touba ngeen bind ñu ko ci commentaire yi. jaa ngeen jëf.